حسبي حسبي. Assalamualaikum mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu demee si Serigne Mouhamadou Mbacké sàkku fi dala ko donga yi incha allah rabbi ñu xaar xewal yi comme que nag piliweer yi jot naa mat 92 ñooñu dañ ko yóbbu Daaru Salaam bu ñu ko yóbbee Daaru Salaam sa donga ya séddale leen ko en attendant ñu xaar yi dem xewal yi ñëw kon nag ànd ak suñu xarit fas yéene yóbbu piliweer yi Daaru Salaam yaa ngi سورة الحديد. man nekkul ni man maa am xaalis di jënd di andi aw ma ko Facebook laa koy wane mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bëgg lu baax di barkeelu tey nag fi la weer yee ñëw mais ëllëg leneen dina ñëw incha allahu rabbi mais lii fi weer yi en attendant mais xewal yi mi ngi ñëw si kanam mais il faut que ngeen daal tey ngeen xam ne leen fi andi bu leen ma seeni waajur wàccu naa yéen na seen waajur jur leen fa na war a juree yar leen fa na war a yare jóg leen si Mouhamadou Mbacké mu am si yéen yaakaar mu tabaxal leen fu toll nii dugal leen booy ay utal ci leen jàngal ñëpp wàcc naa ak yéen léegi li des mooy yéen ngeen góorgóorlu jàngi bu ngeen dee jàng di jàng si alxuraan bi il faut leen mbokk daal bi nga xam ne ni nga am yéen def si yéen incha allah rabbi ba nang seen ginnaaw lu ngeen bëgg rek bu ngeen ko waxee nag suba ngoon ko ko teg mais il faut que ngeen di ñaanal mbokk daal bi nga xam ne ñoo am yéen si yéen ndax jamono ji xam na am na xam na mais loolu xat seeni xel ak seeni xalaat du dugg si yéen waaw ndax peut-être bi nga xam ne ni adduna bi yëpp dama tëju mais bi ñu taxawee ne yaa ngi man de dina yaa ngi def loo mën ak loo mënul koy yéen ñooñu da leen ñaanal ci barke Alxuraan Karim kon état bi ku ne am na piliweer am nañu amagul mais incha allah rabi ñëpp am xewal yéeg yeneen xewal yi ñu ñëwaat incha allah rabi kon boog ñun bëgg faal ñu dara li may wax rek tey ëllëg faal kon buñ si dara lépp taalibe Sëñ Jani la ak ñi bëgg lu baax ak jurutu yàlla yi ñu naan ma bëgg faalu am piliweer yi nii bëgg faalu am ceeb ngi nii bëgg faalu am diw ngi nii ma koy dajale diw la ko jox sëñ bi bu koy indil mais man du ma si dara sama waxi démb mooy sama waxi tey kon nag di leen ñaan mbokk taalibe yi ñuy yokk di am yi xewal yële ba yéen xewal bi yokk te incha allah rabbi seet bee tax ñu andi piliweer yi mais yeneen i xewal mi ngi ñun moom fi tumba yeneen i xewal mi ngi fi saabu yeeg ot bi sabal yeeg yeneen yëpp mi ngi ñëw kon di leen seen yooyu yëpp mais it ku am ñaar ngir yàlla na jox ku amagul ñu am na ñëpp am aywa jaajëf Fatou Fatou Touba kon mi ngoog defe nañ dongo yi seen piliweer pour seddaay bi incha allah rabbi mi ngoog li ñu ciy wax rek ñun duñ ci dara lépp mbokk taalibe yi la kon mbokk li Sëñ Xaadim Mbacké di wax laaj loo man te di ko def fu mu xam kon piliweer yi ñu doon laaj yàlla dogal na ne indi na ba séddale ko dongee ba pare léegi nag li am ba des mooy xewal yaa ngoog kon incha allah rabbi comme ni ko amee woon ndigal sëñ bi ñu ko defee jëfandikoo ko noonee kon nag ginnaaw gi ñu ngi xaar nag yeneen xewal yi pour incha allah rabbi ñu ngi ko jox sëñ bi mu indiwaat ko muy ceeb yeeg diw yeeg saabu sebel yeeg comme noonu rek te it ñu xam ne piliweer yi doyagul ndax lii benn daara la si daara sëñ bi bu Medina Salaam Daaru Salaam lañ ñëwagul pour jox donga yi mais des na bu ancien route des na bu si daal te yooyu yëpp bëgg nañ koo matal si piliweer kon boog ñu ngi wax ubbi waat suñu bunt di woowaat mbokk taalibe yëpp si liggéey bi nga xam ne du liggéey bëgg faal du liggéey kenn liggéey alxuraan la liggéey suñu borom la liggéey Serigne Touba la jaajëf mbokk taalibe yi ñu ngi ziaraat di sant ñëpp di ñaan suñu borom yàlla nañu nangul jëf di làq ñu ko fa yàq eegul barke borom Touba jaajëf